جعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا قد فك خبلا قد بس فدلا فالدر ولا والنفع جائي mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen di leen fàttali li ñu baaxoo woon di leen fàttali mooy ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey laal seen bu fekkee liggéey bi neex na leen. yow mi bëgg a tàbbi ci groupe Université Asrar bàyyil ma benn message whatsapp jarul nga may woo te nga wax ma ci sa tur ak sa sant lu message bi gàtt gàtt incha allah. mbokk yow mi nga xam ne danga doon laaj nopp loo xam ne dafay jubale wala loo xam ne dafay tàggat nit incha allahu rabbi xawaatim bi ngay jàkkarloo moom ngay bind musallas bi ci boo ñëwee ba ci néegu 316 bi di xaxaar bi nga yaatal xaxaar bi dugal turu matlub bi ci kaw taalib bi ci kaw mooy ki nga xam ne mooy sàkku nga dugal turu matlub bi ci suuf mooy ki ñuy sàkku incha allahu rabbi ku ñëw ci yow di wut càkkuteef ngir ñu sopp ko wala ngir ñu topp ko moom lay turam di nekk ci kaw ki nga xam ne moom la ñu indi wala yow mi koy def ci boppam ki nga bëgg ci boppam moom it mu am ci yow cofeel mu déggal la turam nekk ci suuf incha allahu rabbi bu ko defee nga wërale ko yaa qahaaru alxaytu alayka mahabbatan minni comme ni boo paree nga def téere bi ci bopp jën nga suul ko ci barab boo xam ne def dee tooy incha allahu rabbi mais nag da ngay sikkar ñetti fan wala juróom-ñaari fan yaa qahaaru ci lim bi mooy 2754 incha allahu rabbi sunu borom dina la fajal soxla soosu taxoon nga di ko def. bàyyi leen ma message whatsapp te ngeen bañ di ma woo di ma expliquer yow yaa ne ku la bëgga lii ku la bëgga lii waxuma kenn nga woo ma bàyyil ma message lu mu gàtt-gàtt nga wax ma ci sa tur ak sa sant waaye nga bind ma sawa kayfa xaaluka nangam yooyu yëpp man dëgg yàlla tax bi dafa tuuti waaw fekkee ci Université Asrar bi nga bëgg a dugg bàyyil ma message bu gàtt sëriñ bi jërëjëf maa ngi laa nuyu di la ziyaara maa ngi tudd diw sangam sant sangam dama bëgg a bokk ci université bi jeex na gratuite la amul fay moo xam da nga bëgg a yokk sa xam-xam wala da nga bëgg a séddoog jaamu yàlla yi li la yàlla sarax waaw gannaaw loolu bu leen fàtte abonné